bismillahirrahmanirrahim barki borom Tuuba alil fadilu mislun fala taqidu imaran bi jawadin fadara idu alil fadilu mislun fala taqidu imaran bi jawadin fadara idu nangeen seere ni feek jànguleen fiin ba Sëriñ Faadilu lay def borom Tuuba Sëriñ Faadilu laajal lu la neex laaj ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj Sëriñ Faadilu yaa jël ku la neex daaj ku Seex Bamba di baayam dafay haay gaañ bu lislaam defoon fal dangay dóoru xaaj nde Mbàkke ki mu tóobee fi daa maas laaj falil faadili fadlan falaa yubaha laqad ajja wala ba wa daarataha yow ziyaara nga Makka ziyaara Tuuba su yónneen ba ni ñokket nga bég su boobaa ba ngay wàcc ña fa teewoon waroon nañu raam te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam di labbaykatana marhaban wa zahla ndewaa Makkata daanan la nuy di layla adiyaatuka mimman laha zaaru fatuuba lahumu bahdama jaaru fadaa il yi Sëriñ Faadilu ramoo jaam amul jaam su ko lamboo ci yoonu lislaam ca xar baax ya fi Seex Bamba daa xarey baax la Seex Faadilu Mbàkkey xaraate ay baax ta xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar ku déggoon li ma wax xam ni yaa di muxtaar fu yoo daatu ka faddat li man laanu ayaa baxru ulumin li ma daanu xanaa yaa di wurus mbaate géeju yaa xóot ku déggoon li ma wax xam ni mbir yi lee xóot woyof toyyu te ànd ak di baare few diir sa ndey toggu sa baay fat mënee fulaa fiis lewet dommu te ànd ak di doomi jàmbaar nosal ruux yi te wommat ndeyaa di jàmbaar sa néeg maam ya sariif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa nday weer marax ba yaay daam ca meenu maadan ak moomoo zeynu ngay meet seleng lul mënu maalim li war ci say xeet mbusóobee la ko nampal mënee fu laa kooj amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ ajaayib ya nga bokk ak Sëriñ Tuuba balaa feeñ dañu feejug ba tabbi Tuuba na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam te wommat ñi fi daaxeñ tu yoonu lislaam na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam te wommat ña fi daaxeñ tu yoonu lislaam allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim